waaw kay soxna yëpp dañoo dajaloo jël seen kàddu kon jox ko soxna Njaañu Jóob soxna Njaañu Jóob kon bisimilah yow la ñëpp di déglu. maaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér di ko ñaanal sëñ Baara noonu lañ ko ñaanal sëñ Abibu ak waa Touba ca kanam ñëpp maanaam kàddu yi ñu ngi koy jégglu bu baax a baax ndax suñ kàddu wërta jib fii bu kilifa yi xasee wax rek suñ kàddu wërta jib waaye danoo ànd ak mbooloo ànd ak ku jigéen te suñ leen wooyee ñu buy si buñ leen laajee ñu jox na kon dañ bis bi bu ñëwee lu ma def dañ leen sant gërëm leen te di leen ñaax ñu fas yéene góorgóorlu lépp luñ defoon ñu gën a def lu gën a pësteefu ndax jàmbaar jigéen ñi moom jàmbaar lañ lool waaye nag jàmbaar yi taxuta daal di wàcc nan góorgóorlu di dagg ruus yi def ko ne comme sunu natt yi mu gën a ñoo ñor sunu natt yi ndax natt fi di ni saa yu amee foo ko mën di jële danga ko wuti kon bu la weer dee kuy laaj la 5 fexeel ba bu la 5 jotee nga dem dagg Touba ca kanam kenn defut lu ko man nan góorgóorlu bu baax mbooleem ku yor ak mbootaay saam nag mi ngi sant aw nitam di leen gërëm di leen jaajëfal bu baax te di leen soññ bu baax a baax ñu góorgóorlu bu baax ci Touba ca kanam lu ci waay def rek doy ku daan dagg benn na nga dagg ñaar ku daan dagg ñaar na nga dagg ñett lu waay def sa bopp nañ góorgóorlu bu baax a baax asalaamaaleykum